حق المبين من كونه ليالي على الكتاب المستبين مع جميع النعم على حق المبين من كونه tey ñu ngi fii ci kër Serigne Saliou bi di Matlabul Fawzeyni ngir amal ziar bi nga xam ne soppee Serigne Saliou ak waa këram ñoo koy amal tey fii ci kanamu Serigne Cheikh Saliou mi nga xam ne moom mooy xalifa Serigne Saliou di koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér ak si te dalal mbokk taalibe bi nga xam ne moom nga àndal fii. salaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax lu jiitu ñu ngi ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu tàndik wér di ñaanal soxna Waalo Mbacké mu yàgg fi ñaanal it sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké mu yàgg fi lool tàndik wér ak rakkam yëpp ci barke Serigne Saliou Mbacké. lan moo waral tey jotaay bi nga xam ne tey ñu ngi fii ci pàkk bu sell bi nga xam ne mooy Matlabul Fawzeyni kër Serigne Saliou Mbacké. waaw tey dañoo ñëw di siyaar jëmm ji di sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké indaale li nga xam ni mooy col ko dong tërbiye yi nga xam ni dañuy ñaw di tàmbalee juróom-ñaari at fukki at fukk ak juróom ba ñaar fukk ak la jëm kaw loolu lañ ñëwoon tey jëbal ko sëriñ bi. mbooloo mi nga xam ne ni mooy daara ji moom ban tur la ñu wuyoo. waaw mi ngi tudd soppee Serigne Saliou Mbacké ak waa këram mooy li mooy logo bu groupe WhatsApp soppee Serigne Saliou ak waa këram. lan mooy seen objectif ñi nga xam ne ñooy soppee Serigne Saliou Mbacké ak waa këram. waaw ni ñu koy waxee adduna bi ñëpp dañoo am cofeel ci Serigne Saliou ñu bëgg a liggéeyal Serigne Saliou te liggéeyal Serigne Saliou nag dara féetewu ci kaw alxuraan jeeg xasida yi dongu tërbiye ak daaraam yi ñu bëgg ko ànd ak sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké mi di liggéeyal Serigne Saliou. tey ñu gis leen fii nga xam ne moom mooy pàkk bu sell bi di Matlabul Fawzeyni kër Serigne Saliou Mbacké ngeen ñu amal seen ziar général bi nga xam ne chaque année da ngeen koy defal ki nga xam ne moom mooy Serigne Cheikh Saliou nga xam ne mooy xalifa Serigne Saliou Mbacké. nan nga gisee taxawaay bi ak tamit Pastef bi nga xam ne mbokk taalibe yi nga xam ne moom nga àndal am leen ko ci liggéey bi. waaw ñii de loolu sax dama lay sant ci loolu ndax damay sant bu baax a baax ñi nga xam dama ànd ak ñoom rawatina nag sama jëwriñ yi mel ni jëwriñ Mouhamadou Moustapha Mbaye Massamba da ngeen ñëwee nii Ahmed Kanté mi ngi nii Ibrahima Faye ñoom daaw doon ndim ñoom Baye Saliou Ngom di jëwriñ yi nga xam ni dañuy ay borom Pastef nekk ci liggéey bi soxna it ñoom it ña nga ne lee soxna Awa Mbow mooy jëwriñu soxna yi waaw. ñu bëggoon xam képp ku nga xam ne nit bëgg na rek tàbbi si daara ji nga xam ne mooy soppee Serigne Saliou Mbacké ak waa këram nan lay def ak naka lay def ba mën a bokk ci mbooloo mi nga xam ne ñooy chaque année ñoo fi ñëw kër Serigne Saliou bi ziar Serigne Cheikh Saliou. ak ça waaw dañuy wax ni képp koo xam ne da nga am yéene tàbbi ci mbooloo mi nga xam ne moo tudd soppee Serigne Saliou ak waa këram li ngay def mooy da ngay yóbbante 1200 francs 200 francs yi mooy doon social 1000 francs bi mooy adhésion bi loolu la ñuy joxe laata ngay dugg chaque weer it loolu ngay joxe ku mu neexit nga joxe lu ko ëpp nag waaye loolu daal mooy li nga xam ne moom ngay duggee programme yi nga xam ne nag xaw ndax mën naa cee egg mooy programme daara ji mooy at mu nekk fii ci barabu Serigne Saliou bi dañ fay wàcce ay bouteilles ndox di ko joxe ñuy dikk di siyaare Serigne Saliou ñi ñuy tuddee njabootam gi it fenn fu ne dinañ fa dem yóbbu fa ay suñuy xéewal ak ba ci xelkom gi it dinañ koy ànd ak soxna Mati moom Serigne Moustapha nga xam ne at mu nekk bu décembre jotee samedi bi njëkk ci mois de décembre lañ koy def. Mohamed ñu bëggoon a xam tamit liggéey bi moom kañ la door. waaw liggéey bi ñu ngi ko tàmbali août 2018 lañ ko tàmbali
boobu ba léegi nag chaque année su màggal jotee dina ñëw fii ci barabu Serigne Saliou bi ñi ñuy tuddee njabootu Serigne bi ñi am ay siyaar di ko waajal di jëm ci ñoom waaye jëmm jii di nag di sëñ ci Ahmadou Mbacké mii moom at mu ne lii dañ koy warloog moom di ñaan ci barkib Serigne Saliou lii yokk lool waaw. te kàddu gu xanaa rek démb wax naa ko mbég moo xam ni am naa ko ci ñii ma àndal maa ngi koy seeral Serigne Saliou di ñaan rek suñu borom dàqal ñu seytaane dafa ñu suñu yéene ci Serigne Saliou mooy jëfal ko ànd koog sëñ ci Ahmadou Mbacké mii ñu am ci lu kawe suñu njort di wax nag mbokk taalibe yi mbokk jullit yi Serigne Saliou dafa xew ñëpp daw wuti ko waaye nañ liggéeyal ko ca fay buntu ba mooy ànd ak njabootam ji. ci ziar général bi nga xam ne ni waa soppee Serigne Saliou ak waa këram ñoo koy amal fii ci kanamu Serigne Cheikh Saliou bi nga xam ne moom mooy xalifa Serigne Saliou Mbacké ñu ngi jàkkaarloo ki nga xam ne mooy joorin soxna yi di soxna maam Awa Ngom mooy ñu bëgg a dégg suñu micro soxna maa Awa ñu ngi lay ziar wér. maa ngi nangu ziar sëñ bi xanaa taxawaay bu wër rek ak di bëgg rek wax dëgg yàlla fas yéene taxawaay bu sell bu am solo rek. ban année la daara ji sasu ak tamit lan mooy seen objectif. waaw daara ji ba mu sasu léegi am na juróom benn at. waa lu ko ëpp waaw objectif bi nag mooy liggéeyal sëñ Saliou rek liggéeyal ko rek bañ cee sonn bañ cee tay def lépp ci yar ak teggin ak taraanga ndax sëñ Saliou moom ku def ci moom dara du doy dañuy jéem rek sax nag ba tey ah xanaa ñu góorgóorlu rek ndax man mii de maa ngi ci juróom benn fukki at ak ñeent te ba may am fukki at ak juróom-ñett laa jokk ci sëñ Saliou waaw may am fukki at ak juróom-ñett laa jokk ci moom lépp loo xam ne daal xalaat naa ko sax bu guddee damay gis ne man daf ma koy wax directement muraay bi sax daanaa ko def may amee ay ñaar fukki at ak juróom waaye ba ma ne jàq guddi ne ma del muuru ba tey ji muraay laa ngi ci man sëñ Saliou daal man mënumaa sax wax ci moom. liggéey bi nga xam ne mooy soppee sëñ Saliou ak waa këram yow nan nga ko gisee ak tamit lan moo la si poussé ba nga tàbbi ci ba tey tamit ni jox la gi nga xam ne mooy jëwriñ soxna yi. waaw ndax man bu sëñ Saliou dëddoo wax dëgg yàlla doon naa dem seeti sëñ Cheikh nii ca tool ya doon naa ñëw di def ay ziar ak yëpp léegi nag sama doom ju ma dëkkal mi soxna Caba Ñang mi ne ma taan awa ma naa ma ne ma yow day gis naa ne yow nag sëñ Saliou waaye day am na daara joo xam ne ma sa leen ko jokk ci ma ne ko mu ne waaw mu ne ma jëwriñ Amet Sène de moo ma ci boole ma ne ko loolu de dinaa ci sawar ndax li tax ma di ci sawar mooy maa ngi def ba tey sax waaye bu ma sañoon jëf ji di gën a yegg directement te na ma ko bëgg.
ma